أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñu nekk ci réew wala ñu nekk ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw biñ santete yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fu mën a nekk di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu dee abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu. tey nag dañ leen indil benn secret nopp boo xam ne muy nekk aaya alquran bu tedd bi mooy maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsik laha wa ma yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim. muy aaye bu tedd lool di aaye boo xam ne lu jëm ci wàllu boole li ka ci man bariwut, muy noog boo xam ne noog gu efficace la di lu yomba def lool. di wax ne nii ñu koy waxe boo ko teewloo noonu rek te def ko rek incha allahu rabbi di nga gis résultat bi ci na mu gën a gaawe. dañuy bëgg nag secret yi nga xam ne ñu ngi koy joxe fii yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan nga jéem a essayer, ndax mboolem secret yi ni joxe fii rek day secret yoo xam ne yu wér a wér la. képp koo xam ne niñ koy wax defe nga ko noonu rek incha allahu rabbi di nga gis njëriñ itam na mu gën a gaawe. xanaa di defati ab fàttali bu néew rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné go ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi njëriñ kese la. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def loolu istixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal istixaar gu leer nañ ñi. képp koo xam ne tamit da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi, benn groupe bi kenn ku ci nekk mën nga dugal sa bopp ci lien bi nekk ci info YouTube bi. beneen groupe bi képp koo xam ne da nga ci bëgg a bokk faaw nga contacter ñu ci numéro bi muy 77 684 28 28 ñu wax la condition yi ni duggee ci groupe bi. muy groupe boo xam ne groupe bu spécial la. di wax suñ mbokk yi nga xam ne dañoo nekk Gambie ak li ko wër mën nañu jokkoo ak ñun ci 220 238 16029 mooy plus 220 238 16 29. kon ñu contacté ci whatsapp boobu rek incha allah rabbi la nga bëgg ci wàllu ñaan ñu defal la ko incha allah rabbi. di wax mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj ndax dañuy yëngu ci wàllu ñaan, mboolem luy ñaan lu mën di doon rek dañ ciy yëngu incha allah rabbi. moo xam nga bëgg ku la duggal xalwatu wala yeneen lu mën di doon rek dañ ciy yëngu. di wax mboolem vidéo yi nga xam ne duggoon nañ ko ci seen bi yëpp képp koo xam ne am na lu desee leer ci yow mën nga bind say laaj ci commentaire yi incha allah rabbi des na ci indi ay leeral. man ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi fas yéene leen kaa leeral ba mu leer. waa secret bi aaya alquran bii nga gis muy maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsik laha wa ma yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim. moom ngay bind mboolem miim yi nga xam ne am na ci yëpp boo ko wàññee fukki miim la. miim yëpp ngay ubbi comme nii nga ko gisee nii. boo ko ubbee comme nii nga ko gisee nii nga xadat seen ñaari tur. toujours noob boo koy def ki nga xam ne mooy taalib bi moom mooy féete kaw matlo bi di féete suuf. mooy kiy nooblu bu dee ku góor ke mooy noob ku jigéen.
boobaa turu ku góor ki mooy féete kaw turu ku jigéen ki féete suuf. bu fekkee ne ku jigéen mooy nooblu ku góor bu boobaa turu ku jigéen ki mooy féete kaw turu ku góor ki féete suuf. ni ma koy waxee te faral di ko wax lu bari noob nag boo koy def li ci gën ba gën ci mooy nga dugale ko xadat, donte nag tur boo ko dugalee baax na, waaye nag nga xadat seen ñaari tur ba xam bu baax lim bi mu la jox nga dugale ko xadat moo gën te gën a gaaw fuuf ci nga dugale ko nga dugale ko xaraf. nga dugale ko chiffre moo gën te gën a gaaw nga dugale ko chiffre. buñ la waxee moo gën te gën a gaaw nag mooy lépp looy def te du ci sàkki dara nga maanaam am nga gën a gaaw moo la gënal ci am gi xaw a yeex. ñoom ñaar nag noonu la mel. bu fekkoon ne dugal tuur maanaam dugale ko xaraf ci misaal day daw 1 heure de temps, kon dugale ko chiffre mën na daw 20 ak 30 minutes maanaam moo gën daal te gën a gaaw. képp koo xam ne mën nga chiffre yi mais xadat bi nga def ko moo gën. boo ko mënul nag mën nga ko dugale tur. boo ko defee nii maanaam nga ubbi aaya bu tedd bi miim yëpp dugal ci seen ñaari tur ba pare, boo noppee na nga wut meewu bëy wala meewu nag wala meewu xar. meew mu nag bu mu nekk potu meew yi, na nekk meew moo xam ne meew mu ratt la wayagut, meew moo xam ne meew muy way la te wayagut. bu dee meew yi ñuy jaay ci bitig potu meew yi wala biteeli meew yi yooyu day fekk day nekk yu way ba pare ñu defaraat ko. meew mi ngay wut nag mooy meew moo xam ne wayagut, maanaam na nekk meewu bëy. boo ko amee mooy bi gën. meewum bëy, meew moo xam ne dañ kaa rate ci bëy, boo ko amee mooy meew bi gën. boo ko amul meew bi ñu ratee ci nag mooy bi gënaat, mooy bi ci topp. boo ko amul meew mi ñu ratee ci xar, waaye meew mi daal moo man di doon moo man di am tamit na nekk meew moo xam ne meew muy way la. boo mutee meew mi nga wut benn biteel nga def ci meew mi bam waaj a fees nga jël téere bi dugal ci. boo ci defee téere boo paree nga dem ci béréb boo xam ne day tooy nga gas ko ba mu xóot nga suul ko. boo koy suul tamit dangay juutal biteel bi, maanaam biteelu bii nga def noob bi danga koy juutal nga suul ko. noob la goo xam ne de mbokk yi nii ñu ko waxe nii képp koo xam ne jar bu nga ko defal ko sa bopp, incha allahu rabbi résultat bi dinga ko gis ci nu gaaw a gaaw. noob bu efficace la, noob bu am solo la te baax lool nag. xanaa di waxati ab fàttali bu neew rek ci mbokk yi nga xam ne dañuy def noob bu nu gis def ko, ñu ngi leen di def loo attention bu baax a baax ci noob di ko def ci lu dut aajo. loolu baaxut, dafay tëj nit. am na gàllankoor yu bare yoo xam ne da koy def ci nit. bépp noob boo xam ne joxe nañ ko wala nga gis keneen def ko, boo koy def nanga ko def ci aajo. buñ leen waxee aajo nag mooy boo koy def na nekk kii sama soxna la, waaye ñun ñaar li ñuy am jafe-jafe dafa bari lool te bëgg naa jafe-jafe yi dañ. may def secret mahabba bi ngir ak cofeel am suñ diggante, jafe-jafe yi nekk suñ diggante dañ. wala kii soxna si dama nekk ak moom, am naa ci moom mbëggeel gu mat sëkk, ragal naa de jafe-jafe yu ndaw yi ñuy am bu dee wéy na suñu diggante mën na fi yam te bëgguma mu yam. naa def noob gi ngir ak cofeel am suñu diggante. yi yépp yu baax la, waaye li bon ba bon mooy noob gi naa ko def kii ngir ne am naa ci moom xemmem teef, wala naa ko def tii ngir ne yooyu nañ koy moytu. képp koo xam ne dangay faral di ko def lu bari
gàllankoor yu bare mën na laa dal. bokk na ci gàllankoor yi daf lay tëj. bokk na ci gàllankoor yi mën na la indi ay feebari bopp buy metti. bokk na ci gàllankoor yi mën na la indil sax fan wu gàtt ñaanaluñ ko kenn. moo tax bépp nopp boo xam ne joxe nañ ko bu dee amoo ci benn aajo bi bul ko def. loolu leen doon kiira wax ju néew rek. di la fàttali yow mi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la. di la wax yow mi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi mën nga ñu contacter ci numéro bii 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie nga contacter ñu 238 16 29. xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu ñëwaat ak yéen ci beneen secret. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.